asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu d'abord maa ngi jégalu ci sax audio bu vidéo bu fi dugal de wax dëgg yàlla dafa am na solo lool waaye xam naa ne bokkul ci norme yi maa ngi ciy jégalu bu baax wante comme Pape Françoise bari ñu génnee fan yi ñu génn dafa def wax ju doy waar ba ñu bari di ci wax adduna bi ñu bari di ci wax te mu daganal moom mu nangu daganal ñaari góor di sëy wala ñaar di jigéen di sëy moom da ko bénir lu nag seen baat yi noonu lañ ko tuddee ñoom kàllaama yooyu la ñuy wax ñu defal ko bénédiction coow li bari woon lool mais église du Sénégal ci réew mi la bokk am na nag ñu weddi am na loolu duñ ci ànd tey duñ ci ànd ëllëg ñii nag ñoo fi toogal jàng bi ci biir Sénégal ak seen porte parole bi moo tax ñu génnee lii ma ne na kon jaadu na comme dafa laal diine donte intéressé wuñu waaye léeg-léeg ñu débattre ay prom ñaari tur yi am na fi mbootaay gu fi jógoon di xeex yu mel noonu te ñi bokkuñu diine bokkuñu doxalinu diine waaye am nañ ci gis-gis moo tax ma ne naa ko tàbbar rek ci waxul jaal xaq bu amee jàngat ñoo jàngat ko parce que itam wax ci wuute dafa bari lool. lii nag bu ko kenn jaawale ak li ñuy faral di tuddee prêtre yi ak monseigneur yi li ñuy def te mooy jël option bañ a wut soxna loolu beneen domaine la ndax ñi nga xam ne dañoo mel ne man te sant Diouf mën na jekki-jekki jaxase carte gi waaw lii dëppawul laalewul dara ak option yi nga xam ne ñu nekk ci jàng bi ñaare bañ a am soxna dañ koy faral di opté loolu seen gis-gisu bopp la am na nag am na lay wi nag buñ duggee ci débat bi mën nañ cee dikk bu doon waxtaan am na ci am na luñ ko layale boog ñoom waaw nga leen sant bu baax